adduna dafa doy waar et culture dafa jaxasoo. et nu ñuy xool téléfilm yi il faut état bi contrôler film yi war a jaar télévision parce que am na ay erreurs yu mag du ma attaquer agence yi mais am na ay erreurs yu mag la plupart nga gis téléfilm yi kenn jàngul cinéma kenn jàngul théâtre kenn jàngul téléfilm loolu mooy indi jaxasoo. Donc le Sénégal a besoin de verdure, le Sénégal a besoin d'un paysage rayonnant. Ils font un sacré grand travail pour le peuple sénégalais. Ensemble, nous vaincrons. Métier la il faut nous respecter sur nos métiers artistes de respecter métier ah donc loolu laay ñaan ñu respecter métier yi et autorités yi yu nekk ci nguur gi ñu respecter ñu waxante ubbi seen bunt ñu manko jël Sorano jël Grand Théâtre lëkkaloo ak artistes yi yëpp ñu lii suñu yëf la ñu yëkkati parce que du directeur Sorano moom kenn du directeur Grand Théâtre moom kenn mënu sax il faut artistes yëpp ñu manko joxoon loxo baalu ax su ma la tooñee ma baal la soo ma tooñee baal ma ax ñu lëkkaloo liggéeyaloo pour sunu artistes. Et que nous, les artistes, nous puissions avoir des responsables qui s'occupent de l'art et de la culture, non de la politique politicienne. Je vous remercie. Balen ma ak.